الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم kon tey lu ñuy jàng mooy yi nga xamante ni dafa xaram si bisub aljuma nit koo xamante ni juma war na ko mu de ko def ba léegi rek ñoo ngi jéggalu retard bu bari bi yëpp waaye dañuy nekkoon si feetu korite gi di baalu ñëpp àq di leen baal àq di ñaan yàlla suñu borom boole ñuy jéggal ñi teewee ko at yu bare bari di ñaan ngeen di partager vidéo yi lu bari te di ko sem loolu am na solo lool ndax addallu ala al xayri ka faili yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp kuy tegtale lu baax moo ngi mel ni ku koy def tiyaaba ju koy kiy tegtale di am maanaam ki koy def li mu si am yow mi koy tegtale loolu nga si am kon nañu tasaare vidéo yi bu baax a baax ba tey tamit yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a def cours en ligne numéro baa ngi noonu ñu affiché ko si kaw ñi bëgg a jàng ñëpp rek mën nañ inscrire si mois bi balaa mois bi di gën a sëri wa yaxrumu dana mu xaram assafaru tukki inda zawali fa sawal min yowmil jumaati si bisab aljuma ala man si ko xam ne tajibu dana mu war alayhi si moom aljumaatu jumaa jàngoon nañu ñu ne juma fardul ahyan la mooy jëmm ju nekk moo ko mën a defal boppam kenn mënul defal nit juma kon juma ku nekk yaa koy defal sa bopp képp koo xamante ni waxoon nañ na la si tarjumaanu bunt bi ne la juma war na ko kooku bisub aljuma bu ineet jotee dafa xaram si moom muy tukki muy génnee si dëkk boo xam ne am na juma di dem si dëkk bu amul juma loolu dafa xaram si moom masalan mooy góor goo xamante ni majeur na am na xel te nekk na gor nga xam ne juma war na ko kooku te benn feebar gaarul ko kooku bisab aljuma ineer bu jotee muy génn këram di tukki dem feneen loolu borom sariya bi dafa aram la koy jàppee si moom ku ko def am nga bàkkaat ataa nag bu fekkee subateel maa bi la muy tukki kooku moom dañu ko sib waaye bu ineer xasee jot moom bu génnee këram rek dañu naan lu xaram la def te nag bu fekkee ne fi mu jëm amul juma waaye bu fekkee fi mu jëm am na juma mu bàyyi xel jullee fa kon nag kooku aram gi dutuñu ko calculer moo tax mu ne waaye xarumu dana ma xaram as safaru tukki inda zawali fa sawal min yowmil jumaati si bisab aljuma ala man si koo xam ne tajibu dana mu war alayhi si moom aljumaatu juma wa kadhalika nako noonu yaxrumu dana mu xaram alayhi si moom alkalaamu wax wan naafilatu ak naafile wal imaamu tambar moom xilimaan yaxtubu moo ngi xutba ni ko noonu la xaraamee ilimaan di xutba muy wax loolu sax day yàq juma ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku waxte ilimaan moo ngi xutba neenal na jumaam donte dafa am mbokk muy wax amoo droit naan ko noppil foofu lenn rek moo fay farata mooy déglu xutba xilimaan gi ku la nuyu bu ko fay yow bul nuyoo kenn bul jàmm sante kenn ndax foofu déglu rek moom mooy farata bi li tax mooy ajjuma maanaam tusubaar yaa ngi doon ko julli ñeenti rakka juma bu ñëwee nag ñu ne ñaari rakka yi dañu koy xutba xilimaan war ko xutba googu nag yow waajib la si yow nga déglu ko waaye boo fa nekkee di wax rek boobaa sa juma day yàqu moo tax wax ga dafa xaram wa kadhalika nako noonu yaxrumu dana mu xaram alayhi si moom alkalaamu wax wan naafilatu ak naafila wal imaamu tambir moom xilimaan yaxtubu moo ngi xutba sawaun way yam la kaana moo xam nekk na xilimaan bi fi xutbatil ula si xutba gu njëkk gi aw fi thaniya wala si xutba ñaareel moo xam xilimaan xutba gu njëkk gi la nekk wala gu ñaareel gi bu mu si doon rek boo waxee rek dangaa def lu xaram wa yajlisu dana mu jékki arrajulu waay wala yusalli du julli illa an yakuna ndara dafa nekk talabasa da lambo bi naflin si naafale qabla duxulil imaami njëkk tabbi seeg xilimaan dafa xaram maanaam bu ilimaan xasee toog ku ñëwati da ngay toog lu mooy koo xamante ni ilimaan fekk na ko mu kabar bay julli kooku moom du dagg naafale gi day mottale naafale gi wala moom daa baaxoon saa bu ñëwee juma dina naafale ñeenti rakka tey nag moom ñëw na ba naafale ñaari bay waaja salmal ilimaan ñëw kon danañ ko may mu mottale ñaar yi nga xamante ni moo desoon waaye lu dul loolu ku ñëw rek day toog doo def tey yotul masjid doo def dara ndax farata bi gën a yitteel mooy déglu xutba xilimaan wa yajlisu dana mu jékki arrajulu waay wala yusalli du julli illa an yakuna ndara dafa nekk talabasa da lambo bi naflin si naafale qabla duxulil imaami njëkk tabbi seeg xilimaan te mooy njëkk dikk ak xilimaan kon dafa yutimmu dana mu matale zalika naafale googu bu fekkoon ne commencé woon na nag ilimaan ñëw kon day mottali naafale gi wa yaxrumu dana mu xaraam albayu jaay wa shiraau ak jënd indal adhaani fa nodd adhaani bu da aji ñaareel nodd gu ñuy wax nodd ak xutba nodd googu dafa xaraam ni dafa jaay
wala nit di fa jënd. alquran wax na ida nudiya lis solati min yawmi aljumaa fasaw ila dhikrillahi wa zarul bay'a dhalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun. alquran nee na fekkee ne dañoo noddu bésab jumaa na ngeen bàyyi seeni jaay ak seeni jënd yëpp ngeen dem wuyu ju jumaa. tiyaabu ju ngeen di amee si jumaa moo gën fiif lu ngeen di amee si njaay mi ak jënd mi bu ngeen xamee dëgg-dëgg loolu moo gën. léegoo-léeg ne nit ñi naan ko lii moo gën te gisut ngëneel li tax mooy dañuy yegg gut fu ñu fayee julli jumaa waaye bu ñu fa yeggee da nga xam ne julli jumaa moo gën jaay ak jënd ak lu ko nidu. moo tax mu ne wa yaxrumu dana mu xaraam al bayu jaay wa shiraau ak jënd inda al adani fa noddu azani bu da aji ñaareel wa yafsaqu des na firi in waqaa bu tàbbee njaay mi. diggante boobu ku fi jaay njaay gi dañu koy firi li nga jaay la ñuy jël delloo la kan ko jaayoon mu jël xaalisam delloo la ndax njaay googu wérul. wa yukrahu des na si tarkul amali bàyyi liggéey yowmul jumaati wala yowmal jumaati bisab aljuma. aljuma jot nga ne man de damay toog jàppee ko comme feet comme tabaski wala korite ne doo liggéey loolu moom dañu ko sib ndax neenal liggéey la loolu kenn du ko def. atta nag bu fekkee nag yow da ngay sonn jàpp aljuma muy sa bisab noppalu comme ni ñenn ñi di jàppee dimanche kon loolu moom duñu ko sib waaye nag toog ngir ajuma gi rek ñàkk a dem liggéey kooku moom borom sera bi da koo sib ndax boobaa nit ñi dañ koy jàppee muy dara te fekk du loolu ndax waxtu wi rek lañ la wax na nga ko def waaye waxuñu la tamit nga bàyyi liggéey. moo tax mu ne wa yukrahu des na sib tarkul amali bàyyi liggéey yowmul jumaati bisab jumaa wata naflul imaami ak naafale xilimaan qablal xutbati njëkk xutba ba tey tamit dañuy sib xilimaanu jumaa ñëw si jumaa ji di naafale avant muy xutba loolu dañu ko sib. wa kadhalika naka noonu yukrahu des na sib lil jaalisi ñeel aji jékki mooy kii toog ay yata nafale ba mu naafale indal adani fa noddu al awwali bu njëkk koo xamante ni dafa ñëwoon toog wala dafa ñëw naafale toog ba ilimaan ñëwaat muy naafale waat loolu tamit dañu ko sib wala ba ilimaan ñëw mu jóg di naafale loolu dañu ko sib. wa kadhalika nako noon yukrahu des na sib lil jaalis ñeel aji toog ay yata nafale ba mu naafale indal adani fa noddu al awwali bu njëkk wa yukrahu des na sib xuduru saabati teew ak ndaw su jigéen goo xamante ni dafa toll si sëy rek dañuy sib muy teew si jullit jumaa li tax mooy ndax mën naa andi finna jooju la borom sana bi di daw mën naa génn kenn xool ko loolu aram si moom wala kenn daf loo xamante ni baaxul def loolu borom sana bi loolu la si wattandiku moo tax jigéen gu toll si sëy bëgguñu muy teew si julleekaayu jumaa. bu nekkee nag ku xememu lool la maanaam ku taaru lool kooku moom demam day xaram nekkatul lu ñu sib sax ndax day xaram ndax daa lu si mën a juddoo lu yàqu moo ëpp loo xamante ni defaru da si juddoo. wa yukrahu des na sib xuduru saabati teewal ndaw su jigéen lil jumaati jëm si jumaa wa kadhalika nako noonu assafaru tukki baadal fajari gannaaw xaruk fajar lu ma la waxoon sànq rek bu fajar jumaa bisab jumaa bañ demee ba fajar xar mooy ba julli fajar ba pare loolu dañuy sib ku fay tukki waaye bu sawaal xase jot nag dafa xaram kenn mënatul tukki moo tax bu fajar xase xar moom kooku moom tukki fa dañu ko sib. wallahu suñu borom aalamu moo da aja xam kon buntab jumaa bi yegg na waaye nag li ñuy jàng si julli si téere bi jeexagut ndax naka la ñuy jullee néew kooku dinañu ko jàng beneen yoon inchaa allahu rabbi wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. bu leen fàtte yéen ñu bëgg a def cours en ligne numéro baa ngi noonu ñu affiché te di ñaan ngeen di partager bu baax a baax tey sem vidéo yi ndax loolu dina yokk doole seen bi dina jëriñu suñu mbokk jullit yu bëree bëri ndax diine léegi dafa tumuranke lool te ñun ñu bëree bëri daanaka jàngatuñu waaw kon nañu koy partager bu baax a baax ngir dimbale suñu mbokk jullit yëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.